qabli asamun màggug yàlla la yonent bi njëkk a seex jiite wëllu yi ñu sujjóot fi aalimil arwaaxi Muhammad nee na booba nit amul te nit kañu namm ca amul mooy aadam mu ne kon sa kilifa bu xamee xam-xamu lu gindeeku lu jiitu aadamay ñëw gannaaw bu aadama ñëwee ba noppi li nekk diggante njëkkug aadama ak mujjug aadama warul rëcc jàmm bi ndax lu jiitu sa maam aadama fekk na sa kilifa gindeeku na ba noppi moom mooy jëmmi gindeeku aadama ñëw ci biir gindeeku yonent bi yow nga juddu gannaaw aadama diggante nekkuk aadama ca njëkk ak kanamam yow jaam bi nekk ci diggante bi waratuloo réer Seydi Aji Malik nag nee na comme bi sa kilifay xam nit amagul te aadama lañ ci namm yow mi ñëw nag war a gindeeku Maodo nee na nga xam ne yow balaa ngay gindeeku sa maama ngi nii nga jàkkarloog moom ñu ne loolu mooy juddu Maodo ne amul solo ndax li tax juddu bi amul solo way jur bu góor bi nga xam ne moo jur doom ji fukki at ak juróom-ñaar fanweeri at ñeent fukki at yaa ngi yenu sa doom yi foo tëdd yaag sa doom yi yenay tëdd yow way jur bu góor bi sooy lekk yaag doom yay lekkandoo sooy naan yaag doom yay naanandoo sooy nelaw yaag sa doom yi yenay nelawandoo yàlla ne ma jël jamu bi def ko ci ku góor ki bu ma découragé benn doom bu góor wala bu jigéen jox ko yaay ji rek xamalat umuhu wahnin ala wahnin xamalat umuhu karhan wa wadaxtahu karhan ba tax biñ ne yaay moo gën a sonn ci doom dañu delluwul ci asalu yàlla Maodo nee na bu ñu delloo ci asal ak yàlla gis ne woy jur bi kenn du moom parce que bi baay di am ndey amul baay amul kon njureel amagu doon ana baay kon ko tey xam-xam boobu nag mu jàngale ci xilaasu sahab nga xam ne tey ci ñetti bayit yooyu rek laa leen di waxtaane innal xawaalima wa ahlama aadina fa qudratun minnatun min qabli azamun ila axiri ñetti bayit yooyu rek lay def conférence bàyyi leen nee na nag jàmm bi gindeeku moo gën ci moom xam-xam gindeeku moo gën ci moom xam-xam parce que xam-xam bi di nga ko am ba noppi te doo ko jëfee mais boo xasee gindeeku ci sa borom lu ñu la jox mu sell rek nga jëfee ko parce que yaa koy demandé bis bu nekk ci salawaati xam si ihdina siratal mustaqim looy gindeeku lan la gindeeku ahlama la wa hadina nubuwatahu ah Seydi Hadji Malick kenn du moom waaw enseignement moomu lañ soxla nit ki parce que boo xasee gindeeku Maodo nee ne boo gindeekoo sa xel bu xasee gindeeku ci yàlla dafay communiquer ak ruuxu bi dafay communiquer ànd ak xel mi day tabax xol bi defar jikko ji defar yaram bi déggoo ak